jigéen ju baax la woon ju dal bi borom këram di jël ñaareel moo togg reer bi amul lu dul benn néeg mu génn néeg bi jox borom këram ni ko dugal fi sa séet dem fanaan ci waañ ba mu fanaanee taw ci kawam xam nga kan la ko yàlla faye Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu kon jigéen ñooñu jar nañ jël exemple mais ñun nag xam nga tey ñooñu suñu exemple tubaab yi suñu meree toj yàq waa image yooyu di law est-ce que bu dee ba ëllëg ñu tegal ko say njaboot doo rus est-ce que nekkul ni lu baax li nga defoon sa néegu sa yëpp muñ ko benn bis ñëw na nga yàq ko lan moo ko jar est-ce que wujju jar naa tiit koo xamante ni si yéen ñaar yéen a bokk wërsëg moom sax boo tiitee bu ñëwee jarul muy sonn jarul muy defante ndax yow ñeme woo ko gis ngeen jigéen da yor fitu gaynde ñu nag fitu gaynde ngay defante waaye fitu gaynde boo xam ne lu ñëw nga mën ko dékku lu ñëw nga nekk jàmbaar boo xamante ni si tabaarakallahu di nga tey di nga dal di nga defee ci système